ah xàmmewu ma ci benn araf de. xàmmewu ma ci benn araf. déedéet te teewul mokkal nga ko. waaw jëlaatal beneen laaj. asalaamaaleykum mbokk yi tey ñu ngi fii ci Touba ci waajtaayu màggalu Touba comme ni ngeen ko doon xamee rek daan wër di wër ñi nga xam ni ay niti alxuraan lañ ñoo xam ne dañoo mokkal alxuraan doon ñu yéeme ci alxuraanu karim di leen laaj ci alxuraan ñu tontu tey nag dafa am lu spécial ndax waa Sénico dañoo dooleel jox ñu ay nag yoo xam ni moom lañ war a teralee gars yi alxuraan yi mbokk yi tey laa leen di wan ñu yéeme ci alxuraanu karim ay silmaxa yu mokkal ay ñoo xam ni dañoo dem ba seeni cër doxuñu te mokkal nañ alxuraan ba koy jàngale topp leen ma ñu yor ay nag yu bari nag fa seeni koo séddee nitu alxuraan yi mbokk yi ba ngeen a fekke loolu topp leen ñu dem kaa leen dem imlaax ñoo ñu dem acca mbokk yi ñi ngi ci waajtaayu màggal xam nga ne xel yëpp ci jëndum nag lay nekk ci la ma waa Sénico yu woowee ni ma albadri dañ laa bëgg a jox ay nag ngir nga teralee ko gars yi alxuraan yi muy jëf ju kawe nag waaye kenn du ni guleet ndax ñu ci bari xam nañ diggante Sénico ak waa daara jëmm ji ngeen di gis nag moom la ñuy wax Sëriñ Bada li tax ñu tàmbalee ci moom mooy yàlla daf koo teg nattu comme ni ngeen koy gisee nii waaye teewul mu góorgóorlu kéem kàttanam ci ay coono yu metti jàng alxuraan ba mu noppee ibbi daaraam di jàngal xale yu ndaw alxuraanu karim muy jëf ju kawe waajuram bu góor sax xam le na ni ci coono yu metti la jàngi alxuraanu karim même bu amul woon puus-puus sax da daan raam ci naaj bi di dem jàngi alxuraan loolu nag di wane yitte ju rëy mbokk yi maa ngi sàkku ci képp gis vidéo bi dama ko partagel ngir yàlla ak alxuraanu karim ba ñëpp xam ne kenn amul ngant ci ñàkk a jàng alxuraanu karim ak foo mën nekk ci loo nekk ak natt bu la mën a dal mën ngaa jàng alxuraanu karim partagel leen ma ko ngir yàlla ak alxuraan ku ko def yal na la yàlla musal ci lépp luy dog ak ndaw barkeb alxuraan tasaare gi ngeen ne tasaare vidéo yi du leen wàññi dara te dina soññ ñu baree bari waa Sénico yi félicité nañ ko may ko benn nag waaye pare pour jàppale ko ci yu bëree bëri mu jël kàddu sant waa Sénico yëpp yéen ñëpp nag na ngeen ma santale waa Sénico jërë ngeen jëf ñaareelu ki ñu jëm nag yéen ñëpp xam ngeen ko maam Sey Nabou muy jigéen gi nga xam ne moom laa njëkk a gis mu nekk silmaxa ba pare mokkal alxuraanul karim mbokk yi kaay leen tey ngeen yéewu tëju kawe ndaka nga doon jàngee alxuraan man de alxuraan bi dañ ma doon sa rek. dañ la doon sa rek waaw bu ñu ma waxalee fi mu toll ban lettre nga ci xàmmee ban araf nga ci xàmmee ban araf xàmmewu ma ci benn araf de. xàmmewu ma ci benn araf. déedéet te teewul mokkal nga ko. waaw jëlaatal beneen laaj. yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zaxfan fala tuwalluhum al adbar. wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaxarrifan liqitaalin aw mutaxayyizan illa fi'atin faqad baa'a bi ghadabin min allahi wa mahwaahum jahannamu wa bi'sal masiir. macha allah am na benn yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kasiiran la'allakum tuflihun. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ما شاء الله إن الله مع الصابرين yàlla ànd naa koy mbir. macha allah mokkal gu rafet la mokkal alxuraanu karim dëgg la ni nag ndimbalu yàlla mi ngi ci biir waaye maam Sey Nabou bi bëgg gi mu bëgg alxuraan ak yittewoo gi mu yittewoo alxuraan ci la ko yàlla defal tawféex gi déglu rek mbokk mi bi yaayam di seede ci moom ni ko bëggoon alxuraan la ni mu muuñam gi li muy ndaw ndaw ci biir xol yi lay dugg subhanallah. Sey Nabou mi bi mu juddoo di handicapé bi mu amee 7 ans papaam da ko yóbbu Thiès INEFJA mu dem fa di jàng def fa 2 ans bi mu admiwul papaam ni ko lu tax jàngoo mu ne ko man papa alxuraan laa bëgg a jàng papaam ni ko alxuraan de mooy umul kitab macha allah yaayam nag nekk nit ku baax waaye sant na papa yi maam Seynou bi nga xam ne moo ko taxaw ba lii yëpp mën a nekk waaye tamit sant na sëriñ daara bi nga xam ne moo ko dalal muy sëriñ Basiru Lum ak sëriñ daara bi nga xam ne ci moom la jàngee ba mokkal muy sëriñ Babacar Fall ak mboolem waa Hizbut Tarqiyyah ngir seen taxawaay ci maam Seynou bu macha allah profitoo na it santaale waa Sénico ci teraanga ji xam le ni bañ koy yóbbu muy jàng alxuraan sax yii yëpp xaaruñu ko ci woon wax dëgg fa yàlla dañ ko doon yóbbu rek ngir mu jàng te yàlla rek tax waaw madame Touré nag kontaan naa ndaxte maam Sey bi ko papaam di jàng ko doon jàngal ngir yàlla rek ngir yàlla rek a taxoon ma doon ko jàngal kon xéewal yii lu ñu bett la kawe na sama njot lool nag alhamdulilah waaye ma ci sant yàlla bu baax macha allah maam Sey Nabou mii de ab soññale si ñëpp kenn amatul lay ak lu la mën a dal war ngaa jàng alxuraanul karim waaye mbokk yi yamu maa génn fii de waa Sénico yi joxaan nañ ma yeneen nag yoo xam ne dama leen a war a fekk ci biir daral yi di leen laaj ci alxuraan génne tari ma leen di taralee ay nag mu doon lu nar a yéeme na ngeen ko xaar na ma ñëpp ñaanalal waa Sénico nag ci geste bu rafet bi jërë ngeen jëf ma nekk di liggéey ak kireen léegi dañu am par exemple ay paasu màggal yu ñu bëggoon a joxe léegi nag dama bëggoon su fekkee nangul nga ma 5 heures du matin la sa bus di dem léegi ñi ci nekk ci bus bi yëpp buñ dikkee bu ñu dagg ticket buñ dikkee bàyyi leen ci bus bi ñaata place lay def 48 tuuti na de alaaji ma déggoon 57 xaw ma wersaaye dañ léegi ñoom ñëpp dañuy toog normal léegi bu fekkee 48 yi ñaata la benn paas bu nekk. doon nii de démb de 4000 la doon yàgg mais tey moom gars yi nee na 5000 la ñuy yàgg. 5000 waaw. d'accord léegi 48 multiplié par 5000.
loolu day nekk 240 000. 240 000. man dinaa ci teg yeneen 40 000 pour bagage yeeg porte bagage yi ñuy àndal. mu nekk 280 000. dégg nga. baax na waaw. tey ci ngoon. 5 heures du matin dina la fekk ngay dem. incha allah rabbi. 5 heures du matin dinaa fi ñëw jox la 280 000. waaw suba. tey ci guddi. tey ci fajar gi. tey ci fajar gi laay dem. tey ci fajar gi ngay dem 5 heures du matin. 5 heures du matin. 5 heures ngay départ. 5 heures laay départ waaw. kon ce qui veut dire que man 4 heures fii la ma war a fekk. 4 heures la fee war a fekk. waaw léegi 4 man heures. maa lay woo bu ma xasee ba taxaw rek dinaa wax dina kenn daggal kilaay bi nañ yëg toog. client bu dikk na dugg toog. dugg toog dinaa la wax loolu. da nga naan leen am naa benn surprise pour yéen dafa am ku leen fayal. ku leen fayal bu pare. am na ku leen fayal mu ngi ñëw. incha allah. léegi ku dikk rek ku dikk bu mu dagg ticket na dikk rek toog. dimbali ma ci ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. dinaa la jox 240 000 pass yëpp ba pare dolli la ci 40 000 pour bagage yi nga waroon encaissé ak yow. xoolal yàlla defal la yoonu jàmm noo tudd. grand man xanaa xamee naa la. damay gis li ngay liggéey mu neex ma lool. jërëjëf Fall kontaan sa jëmm. jërëjëf Fall. gis naa ni nga defee ak yoonu Mbour ak yoonu Touba ak nag yi nga may paa beeg yëpp man ba ma depuis boo léegi maa lay siifal. jërëjëf noo tudd. maam Saliou laa tudd. jërëjëf sëñ Saliou borom jurul borom ndooka borom jannatu maxwa. baax nga li ngay liggéey macha allah yal na la yàlla. dama leen a bëgg a bettee xéewal googu rek. bu ko defee yàlla dimbale ñu ci. barki yàlla. amiin yaa rabbi. jërëjëf Serigne Saliou. yàlla xéewal gu yokk. yàlla nañ ko bokk. yàlla nga ko mën déwén yàlla nga ko dugal. yàlla nañ ko bokk xoolal damaa bëgg gaa yi dem Touba yëpp. yàlla moo ma booleeg yow. mais noonu laa la bëggoon a gis pour jàkkaarloo yow rek ma gis la nga gis. barki borom Touba xoolal yow jëlal ma numéro laay. comme ça bu ko defee. fajar bu ñu yegsee rek. ñun dañuy ñëw rek jox la 280 000 yi. 280 rek dugg ci bis bi jox leen ay bouteilles ndox ne leen yàlla may màggalu jàmm sëñ Tuubaa ñëw na. dégg nga am. jeex na yow sarcel jëlal numéro laay léegi balaa nga départ 4 heures du matin ñun ñu ngi fi incha allah dégg nga c'est bon jërëjëf Alaaji.